Je comprends maintenant. La fraîche dalle, Machallah. Kapayma, kapayma, mom sa bop, kapayma, envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gawal kapayma, ubi sama compte kapay, nana ni lay mel, samay facture yep lay fay, nana ni lay mel, jarul sax ngay bouger finger top, nana ni lay mel, transfert ngay jot sum si defé code, nana ni lay mel. Sénégal def, lu Sénégal mom, lu Sénégal def, lu Sénégal mom, ñoo représenter lu Sénégal don, mom sa bop, mom sa alal, yombal sa dundu ba Sénégal yomb, mën retirer 24 sur 24, wax ma quelle est la somme. OK, jalu ngay sonal sa bop man lijjanti naa sama plan d'action, ndax télécharger na application bi kapay di gérer samay transaction, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, kapay ma, mom sa bop, kapay ma, envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gawal kapay ma, ubi sama compte kapay, nana ni lay mel, samay facture yep lay fay, nana ni lay mel, jarul sax ngay bouger finger top, nana ni lay mel, transfert ngay jot sum si defé code, nana ni lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Comme kapay ma. looy def fii nga toog fii nga toog la dama fépp yow Fama looy def fii yow kenn ni ko nelawuloon Dubaay kii daa mel ni ku manqué woon ay nelaw instant bëgg koo nelawee sama kër. kan sa jëkkër. suma jëkkër waxuma ko. mu ngi néeg moom. yow bàyyi ma sama jëkkër ma jëntiwuma ko mu ngi néeg ba tëdd waxuma waxam na. ana gan gi. gan gi laa wax yow waxuma la ay xef gan gi laa lay laaj. luy ñaari xef. deuxième. fa la gan gi fanaan. fa la fanaan. ak sa jëkkër. kon ma rend sama jëkkër rend gan gi mu jóg suma jëkkër fii mais gën gaa ngi foofu deuxième man ci suuf. Fama doo xool sa bopp lu la manqué. Fama luy jigéen di mel nga ko. muy yëg bay ma gëw ma sama bopp nag. Fama man def naa la li wat yëpp ci jigéen li ci def nag yaa ko yore. malheureusement li ci des ma war ko complété mënu ma ko complété. yéen man je suis perdu xamatuma fu ma jëm fi ma nekk mooy fan xaw ma ko fi ma nekk sax amul yoon. gindi sa bopp nag. nit day dëggal boppam. yow fi nga bokk. lu tax expliqué wu ma dara. dan ba mu ñëwee ba tey wax amul. waxu la dara. silence la def bu kenn nooy waxut. ba mu ne silence yow nga ne silence loo koy toppatoo. bul ko faale bul toppatoo. dee ko suuraale kese la. waaleykum salaam. mais. waaw. na ngeen def. caam Fall na ngeen def. caam Fama man daal jaaxal na. Fama nan ngay mën a fanaan ak sa jëkkër yow tamit. mais xëy cundum yow kese nga ñëw génn dem bàyyi ko fa quoi. parce que wax am wax moo am da ngay silencieux. wax lan. lu la sote. maanaam xaw ma non bul wax yaay wax ko waxalal ma. déedéet xam nga yëpp xale la rek. ki mu fi gis rek ko. man dama leen waxoon ne moom sama partenaire la. moom damay liggéey ak moom. loolu dama ko waxoon ak yéen ba mu leer xoolal loolu dama ci attardé wu di taxaw di ci wax. xam nga ñi koy def ñu bari nag seen partenaire dañ leen di loger hôtel. xaalis bu may dem di ko fay hôtel te mu mën a ñëw nekk sama kër loolu moo gën a bénéfice ci man. xam nga sa bopp nga dëggal sa bopp. yow dama gëm sama bopp. xam nga mère wax na yow wax nga ak moom nee na la moo gëmul boppam. nit nag waaw non non moom nit su gëmul boppam da nga koy bàyyi mu dund li mu dund. mère xam nga lu ma leen di ñaan sama gan la toppatool leen ko surtout tamit moom eau de source lay naan. eau de source. si. eau de source. alors. ça va bien. te bleu bi rafet na de. merci beaucoup. bleu Dubaï rek la may jox. le pays des merveilles. quand même tu as bien dormi. waaw nelaw naa ba gént. gént yu neex. macha allah. prenez place. merci. prenez place. chérie.
Maman, ça va? Ça va? Ça va? Ça va? J'espère que di nga tay. Si, dama woor. Ah, c'est bien. Kon nag ni ma leen ko waxee woon seen gan a ngi noonu comme ni ngeen ko daan defee ak yeneen gan. Fooy dem. Rendez-vous bi ma la doon wax avec les partenaires. Ah d'accord. Mais mënoo xaar ma changer léegi ñu ànd. Da nga jóge voyage dana sonn. Si dama sonn. Waaw non 9 heures de vol. non waaw dafa sori. Fama comme ni ma leen ko waxee woon seen gan a ngi noonu toppatoo leen na ko. Allez, à ce soir. Prenez soin. Bonne journée. Bon. Ah, loo bëggoon kër. Fama pardon. Naata. Ce parfum bi ñu nangu woon ci aéroport. Si, bi ñu nangoo aéroport. Abu Dhabi, hein? Si. Voilà, donc le nom du parfum. La vie est belle. Voilà, su ma demee aéroport ma utaaleel la. D'accord. Kër baay dinaa ko may ay parfum am na ay oud yi neex Dubaay la jóge Fabien moo koy jaay. Non moom dundul oud. dinaa. leneen lay dund. waaw yéen bokk leen ay bagages. Allez, à ce soir. Allez, merci. Allez, à ce soir. yow ma ne ko noonu ay parfum de moom dina ay la vie ñaaw. ndogu bi fii la de waaw war nga am envie lekk bàyyi nga ko sama loxo ma defal la grillade wala poulet au four kon est-ce que duma def michu waa léegi kon xam na lañuy def damay def poulet au four ak grillade ci côté bi dressé table bi ba mu baax ma seggal la café aussi d'accord baax na lépp dina pare xam nga nooy def bu sax xaar ba ndogu jot ñëwal léegi yaay ñëw waaw baax na kon à tout à l'heure ok ana mu la gëstu ana naata mu ngi saal bi kaay foo jëm ci moom laa jëm waaw yaa bàyyi ma dem ci moom loolu ci moom li ma daan nangul wax moom dina ma ko wax jigéen la comme man du ma nëbb nga wàccee sa bopp sa moroomu jigéen nga koy laaj luy sa tànk ak lu la fi andi léegi nan laay def pour xam ko yow ma ne diiñal loo bëgg a xam dinaa la ko xamal yaay dem ci moom yow neel patt rek oui boo koy laaj laajaale ko bu ma dégtal li ma koy wax relation ak dal yow bul ma laaj bul ma dégtal dara man mag laa xam naa li may wax moom yow daal toogal ne soo buñ wooye rek ak foofu d'accord voilà bul bouger xalaatuma aram ni koy naan fànn naata maman ba déranger wala yaa ngi liggéey daa karaal noo def daa ngi si jàmm alhamdulilah waaw wéetoo lool déedéet wéetuma naa dal leen ñëw sax de jërëjëf Dubaay yàgg nga fa man waa yàgg naa fa ngay liggéey waaw foofu laay liggéeyee comme daan commerçant déedéet nekkuma ci affaire commerce nag dama nekk ci affaire pétrole ak gaz. pétrole ak gaz. genre courtier laa ci damay jëlee Qatar dem jaay beneen dëkk. yow
maa ngi sant yàlla bi ma amee papa bu mel ni yow danga attentionné. Amour. Oui mon cœur. Je suis fier de toi. Kontaan naa trop ci yow. Ma xamoon naa ne nu mu métti métti di nga ko gérer. ay jàmbaar lañ ay sëtu Lat Joor lañ man Jóob Mbaaco Mataar Bare Jóob laa sant. man Jóob Mbaaco Mataar Bare. waaw Lat Joor sama maam la. mooy sama maam man nii. ah yow sama mbokk nga. yàlla di def. 33 maamu damel yi ma am. kenn rek ci sant Jóob. maa la wax loolu dëgg la. xam nga lu ñu wax taar ba nag foree xam nga ko. déedéet. taaru rek bay seetu ci teen. di gën a sëpp rek ba gis boppam rek nekk lépp ca teen ba. ba nekk lépp ca teen ba. yaay lii neex na de. waaw dafa rafetlu macha allah. ay yow kay sama mbokk nga. waaw. bés ni ki tey. boot naa la rogganti la te bootew ma la soleil. ndeysaan. sëru njaago bu ñeenti njaago di raab. nga joxe guro paas li nga naat. loo bëgg nga ndogoo sax tey. man nag ay pigeon lay lekk ay lapin. ay lapin mooy ay ñombor seen. ah yii moom duma ko laal sama yaay seen la sant. ah. waaw moo tax du laal d'accord man nag yooyu laa leen. xanaa sa yaay seen la sant te man ñombor seen laa bëgg. xanaa mu wuti ko rek nag yow jaral nga ma. ah d'accord. bu la dara metti li nga bëgg rek laa lay wutali. waaw sama yaay bu bëggul la nag moom nekku fi. mën naa la ko defaral. yow moom si sa waaw rek laay dox. yaay sama doom. ndeysaan. nekkal à l'aise nag. jërëjëf yaay booy. bu la dara metti. incha allah kay. waa kii jeex waa d'accord dinaa la rappel dama jàpp maa ngi lay vocal laaj ci kat. billaay loolu laa dul doo ko xam ndekete. ma ne la. erreur yomb na. kii de sequ la sa jëkkër dara. la vie est belle alhamdulilah. sequñu dara. sequñu dara. kon lu doon ay tànkam. lan moo feeñ Sénégal. xanaa leeraay lumière. li koy andi lan la. lumière l'argent c'est la clé de tous les portes mooy jënd lépp. ba tey am na fu muy jóge. nee na kon réer naa la gaayo ma. pétrole ak gaz. pétrole gaz ci lay liggéey da. ci loolu lay liggéey. ah bon l'importance est trompeuse. nit ñi am duñ ko wane. ñi am. boo leen gisee boo xoolee sax xam ne nag yor na boo xoolee xam ne dafa ji. lenn nag laa lay yëgal. mais ci waxu dan wax nga ko laaj ko musuñu am relation yu jege woo. déglu ma. pétrole ak gaz day bañ coow. buggu coow waaw buggu coow. mais dama ne bi nga koy laaj ndax wax nga ko ci dan ni ko yow mbaa yàgg dan faama laaj bay coow bi jaay coow li bañ coow li jiitu wala ñun ñu woon mu coow loolu rek bu ma ko waxee ma soulagé ndax moom mos naa fi am na jëkkër nii faama yaay alimet bi xosi nag lépp ko explosé sa kaw boo bëggee dee yow nga rey sa bopp bëggul coow la. nii rek laa ko mën a def génn ci kii li mu yore mu bëgg ma koo yàqal pour lan. madame Guèye. madame Guèye. waaw tata. maa ngi wax ak yow madame Guèye réagir sa lu xew mbaa jàmm la. jàmm la kay tata du dara. wala danga namu ceeb. yow mii dafa mel ni suñu ceeb yi nga nam. bi may wax yow sànq ba tey réagir man dama jaaxle sax lu xew. tata man daal xawma lan la waaye depuis sànq ba léegi maas moo nekk sama xel mi xawma lan moo ko dal. loolu moom pour man c'est une très bonne nouvelle. yow dafa mel ni tukki bi dafa soppi sa xel bi de. tata du loolu de. ah kon lan la. damaa namm juste ambiance familiale bi. gis nga nag loolu mooy àdduna gis nga ambiance familiale boobu nga wax boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp maasaŋ ci àll bi yow tam nga nekk ci àll bi tuuti sa téléphone bii nga woo ko. tata su ma ko woowee est-ce que dina ma jël. bañaa jël yow maas démb la fi jógee indil ma bii pañe ndogg bu am maana ba pare laajte la nag
Maasi soo ko woowee mooy kii njëkk daw. dafa maa laaj. ba nga laajte. ma ne jëlal sa téléphone nga woo ko xam nga nu ñuy def xaaral ma dugg toggal la bii ceebu jën benn mbay. waaw. toogal tey man maay dugg ci waañ bi. déedéet yaa ngi soog a ñëw yow tamit. tata sonn ma. toogal tey man maay togg comme ça après ñu woowaale maas. très bien loolu laa bëgg a dégg. kontaan nga xoolal xaaral ma dugg léegi génne la dugg yi tegal la si. waaw jeex na ko. waa Mass na nga def foo ne loo jàpp rek bàyyi ko dama la soxla daar waa jàmm rek laa lay doy jàmm ci yow jàmm ci man jàmm ci ñun ñëpp daar mooy léegi ñëwal waa maa ngi lay xaar yépp moom kii yépp moom waa Mass yow démb xamoo ndax ndogu naa xamoo ndax ndogu ma gisuma la xamoo ci lu ma nekk. démb dama guddee wàcc ma doon ñëw ma fi. mais danga ma daan teel a jox suukaru ko veille bi nga ko daan andi. dina ñëw. nañu bref loolu yow xam nga lu ma lay doyee. dan dafa ñëw ànd ak xale boo xam ne per bu yàlla sax la ba pare yàbbi. macha allah. fi taar fin we moom fa la commencé. li gën a neex nag xale bi doon sama mbokk. ndax Lat Joor ay maamam te Samba Coronu Mbaan mooy buuru Kajoor sama maam. pétrole ak gaz lépp ci loxoom lay jaar. moo yore xaalis bi. ma bëgg nag dand koo yóbbu 2e appartement boobu nga xam ne luxe la. ñi mu fonk rek la fay dugal. néeg ba mu janool kenn nekku fa. y'a personne niñ koy waxee. bëgg nga ñëw loger. yaa ngi comprendre ma ñëw dëkk ci fa. dëkk 2e boo xëyee sañse mu bàtte yow xam nga ku la gis bëgg la. macha allah yow man mi la jur maa la gën a bëgg te yow lu baax laa la bëggal moom dafa baax ñëwul dëkk. mais yaay yow gànn daan nga ma wax de. waaw mais. gànn daan ak man ma ñëw dëkk fii man yaa ngi comprendre noonu la. luy sa yoon si gànnu daan yow ñëwal rek bàtte ko xoolal ñuy tibbe ndeyjoor di tibbe càmmoñ. yaay déjà yow gis nga man problème yi ma nekk nii. moo tax ma bëgg mu jeex. yow problème moo la ko wàññi sama yaram ma yokk problème. day jeex. kon yow bi nga ma woowee dama soxla si urgence. yaay lii nga may doy. danga ko xeeb. d'accord dégg naa. waaw kay dégg ma yaa ngi jël say bagages. waaw kay dégg naa la rek. waaye kii moo bañ boppam kii rek a bañ. kii xaw ma ko. Allô? Oui. Ça va? Si loo nekk? Ça va bien merci. Yegg si naa dégg nga. léegi dama la soxla woon. est-ce que di nga mën a ñëw ndogu si? ma ñëw. waaw ok. d'accord chef d'accord. chérie. wala dama am benn urgence léegi. urgence la. non maa ngi ñëw léegi. yow doo toog ba ndogu ba pare. dencal ma ko. urgence heure bii. maa ngi ñëw li sa urgence ak li ma togg yëpp. dencal ma ko maa ngi ñëw. yow doo toog ba ndogu ba pare. dencal ma ko. waaw lii mooy lan.